أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم an taf'alu te du ngeen ko defati ba faw ba kera dini tukki mun leen a indi lu mel ni alquran mosu leen ko indi te du ngeen ko indi ginnaaw nag du ngeen ko indi te yéen a ngi koy jéema weddi kon nag fattaqoo ragal leen naara safara ragal leen jooju mooy moytu leen de mooy bu ngeen moytu wël safara ngeen di mujj yéen ñiy weddi alquran kon fattaqoo naara moytu leen safara allati bi nga xam ni waquudu moom dana takke naasu ay nit wala xijaaratu ak ay xeer safara yawmal qiyaam ay nit mooy doon mattama ak ay xeer ay nit ay yéeféer ñooy doon mattama ak ay xeer kese mu ne moytu leen safara boobu nga xam ne nag ay yéeféer ñoo koy xamba ak ay xeer te safara booba uiddat pareel nañ ko mooy waajalal nañ ko lil kaafiriina yéeféer yi rek la ko yàlla prépareel tegal leen ko fa ñi ko weddi woon fii ci àddina bu ñu faatoo rek ñoom ñooy dem ci safara booba nga xam ni ay nit ay yéeféer ñooy mattama ak ay xeer ya bàyyi na loolu mi ngi ñëw ci ñi gëm yàlla nag bàyyi na loolu mu ngi ñëw ci ñi gëm yàlla yàlla ne yonent bi ñooñ na nga leen bégal ñi gëm yàlla tey jëfe aw yiw àjjana moo leen di ñeel ginnaaw seen bakkan àjjana joo xam ni lañ leen fay wërsëgale meññantam garab yooya dañ leen koy jox ci suba ak ngoon bu ñu leen di indil li ñu leen di andil day mel ni mook li ñu leen joxoon démb ñoo benn bi la fekk déedéet dañoo nuroo ci melokaan waaye wuute nañ ci cafka buñ ko ñemee rek xam ni yàlla bari li ay xéewal loolu la naan seen téere wa bashiri na nga bégal yow yonent bi na nga bégal lesina ñi nga xam ne amanoo gëm nañu wa amiloo ñuy jëfee saalihaati aw yiw na nga leen kontaan loo bégal leen ni anna lahum naka ñeela leen jannatin ajjana tajri te ma ngay daw min taatiha ca suufa ajjana jooja al anhaaru ay sewnde mooy dex anhaar mooy jam u nahari mooy dex bu dee yu bari nag ñu ne anhaar mag ñi ñoo koy firee sewnde mooy ndox muy daw rek sedd guy neex lool leer nañ loolu mooy dexi ajjana ya dañ koy am tajri kon ma ngay daw min taatiha ca seen suufu kër ya al anhaaru ay dex kullama rusiqu saa yu ñu leen wërsëgalee min ca foofee ca àjjana ja ca meññanti garab ya min zamaratin ca ay meññanti risqan wërsëg xaaloo ñu ni asa lii day lasi mooy li nga xam ne rusiq naa wërsëgalan nañu na ko min qablu lu jiitu lii fekk dañoo nuroo waaye bokkuñu cafka moo tax yàlla ne wa ootoo dikkeef na leen mooy joxees na leen bii foofee looloo xam ni mutashaabi an dañoo nuroo waaye bokkuñu cafka bu ñu ñam rek xam ni bii bokkul ak bi ñu weesu woon léegi ba tey ci xéewali waa aljanna yal nañ ci yàlla boole ginnaaw sunu bakkan amin walahum ñeel na leen fiyaa ca àjjana jooja azwaajun ay soxna mutahharatun yoo xam ne yu laab lañu wahum ñoom fiyaa ca àjjana jooja ñoog seen soxna ya xaaliduuna ak njaboot ga ñëpp doom yaag sët yaag surga yaag ñëpp ñu ànd dugg àjjana xaaliduuna dañ fay biyel yàlla na yàlla defal lool moo tax foofee ca àjjana bu nu fa demee ay soxna yu bari lañ fay am ku xas ba dem aljanna ca uuru ay niya soxna yu bari nga am foofa amatul limite fii ci àddina la lim bi yam waaye foofa moom soxna ya amatul ay limite mutahharatun te dañuy laab ba faw du ñu am benn ngant du ñu màggat itam soxna àjjana ñëpp ay gone la ñuy doon ba faw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci njàngale mu rëy ma ak màggat gu jigéen dafa mos a ñëw di ko ñaan loo dugg àjjana mu ni ko doo dugg àjjana ak màggat du dugg àjjana la ko wax sax ak màggat du dugg àjjana la ko wax rek màggat gi jooy ba rangoña fasto yonent bi ni ko dama ni la booy dugg àjjana doo doon màggat yàlla da lay delloo ba nga doon am njagamaar mooy gone bu ndaw te sa ngone googa ca ngay sax dootoo màggat ba faaw loolu laa la ko waxee waaye niiw ma la yow doo dugg àjjana dama ni la doo duggee àjjana ci màggat soxna sa daal di ree moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay waxam ay njàngaleem xikam la donte day nuru lu muy kafe li ñuy wax kaf
bu doon day kaf sax day nekk am njàngum xikam. kon nag wala ñeel na leen fi ca àjjana ja aswaajun ay soxna mutahharatun yoo xam ni dañoo laab waxum ñoom fi ca àjjana jooju xaalidoona la ñuy béel ñoo njaboot ga ca dugg ñëpp. inna allaha naka yàlla la yasta'i du am kersa an yadriba ci mu tëral masalan aw cax. léegi nag day ñëw ci ni yàlla amul benn kersa maanaam du am benn complexe ci indil leen ay misaal ci mbindeef yi mu bind donte tuuti na ba tol ni yoo yàlla mën na ca misaal mbindeef nit ñi ba ñu xam ni mooy yàlla, wala mu rëy ba ëpp yoo ba tol ni gëléem yàlla dana ca misaal nit ñi ngir ñu xam ni moom mooy yàlla. amul benn kersa amul benn complexe ci indil leen ay misaal ci mbindeefam yi tuuti yi donte yoo la wala ci mu rëy ba ëpp yoo. loolooy lii ñëw ci aayab 25 benn bi ni tàmbalee mu ni inna laa naka yàlla laa yastahi du am benn kersa an yadriba ci mu tëralal leen mooy sadd gone yi duñ ko xam waaye mooy mu tegal leen posé leen tegal leen fii masalan ci ay misaal ci ay kem mooy ay exemple baaw amul benn kersa ci indil leen ay exemple maa yuy wane ni da moom mooy yàlla moom yàlla yoo xam ni day wane ni mooy yàlla moo xam nag loolu mu leen di indil ba ngeen xam ni yàlla ba'udatan aw yoo la ba'uda mooy yoo fa ma fawqaha wala lu gën a kawe aw yoo ci rëy wala lu ko gën a tuuti ci wàllu tuuti. moo tax fawqa boobu ñaari sens la dañ koy firee lu gën a rëy yoo wala dañ koy firee itam lu gën a tuuti yoo ñaar yépp lay jël. mooy yàlla amul benn kersa ci tëralal leen ni ci mbindeefam yi ni mooy yàlla ci yoo xam ni day tuuti ba tol ni yoo wala mu ëpp ko moom yoo fa maa fawqaha waaye fa amal lazina gaa yi nga xam ni amanoo gëm nañu fa yàlla moo ne ñoom xam nañ ni annahu loolu yàlla wax alxaqu mooy dëgg lépp li yàlla wax dëgg la min rabbihim gu jóge ci seen borom. waaye wa amal lazina gaa yi nga xam ni kafaroo dañoo weddi yàlla fa yaquluuna ñoom de dañuy wax naan ma sa aradallahu moo lan la yàlla namm bi haasa ci lii mu nuy indil masalan ci aw caq ci aw léeb ci ay misaal. ñi gëm yàlla moom dañuy xam ni li yàlla wax dëgg la ña weddi nag dañ naan waaw lu ci yàlla namm ba dañu indil ay misaal ba di tudd aw yoo. moo tax yàlla ni yuddilu dana réeree bii ci alquran ak misaal yi yàlla yi indi kasiran ñu bari wa yahdi waaye dana ci jube bii ci moom kasiran ñu bari ñi gëm ñëpp dañ caa jube ñi réer ñëpp dañ koo weddi. wa maa yuddilu du réer nag bii ci misaal yi yàlla yi indi ilal fasiqiina lu mooy ay kaccoor ñoo xam ne dañoo weddi yàlla. ñooñooy ñan kaccoor yooyu allazina mooy gaa yi nga xam ne yan xudduuna dañuy ficci mooy dañuy firi fecci mooy firi ahdallahi kóllëre yàlla kóllëre gi ñu façon ak yàlla dañ ko firi. xamu ni nun ñëpp kenn ku ne bala nga ñu àddina da ngaa fas ak yàlla suñu borom kóllëre ndax bi nga nekkee ci sa biiru yaay mu tuuti lool xat lool lëndëm teg ca ba nga bëggee génn ba yàlla nammee nga génn ñëw àdduna yàlla daf la ne mbaa boo demee danga may jaamu fa ma la jëmee muy dunya daaru dunya boo fa demee danga may jaamu de nga ni ko nangu naa yàlla ni la siñeel nga jël sa baaraam ci sa biiru yaay tooyal ci say tuñ tooyal ci say gémmiñ rëdd ci sa jë te loolu mooy sa siñe ni bu ma demee àddina dinaa la jaamu su ko defee nag ñi ñëw àdduna ñëpp wéel loola ñu siñe woon jaamu yàlla ñooñu ñooy ñi gëm yàlla ña weddi nag ñoo fi ci kóllëre ga moom la yàlla wax fii nag seen téere borom bi nee na allasina gaa ñi nga xam ni yan xuduuna dañuy ficci ahdallahi kóllëre gi yàlla ga ñu fasante woon min baadi misaaqihi gannaaw ba nga xamee ni dëgëral nañ ko ndax ñoo fasan ak yàlla pacte signé moom pacte ba dëgëral ko ba yàlla indi leen ñu lànk nag bañu jaamu yàlla kon ficci nañu kóllëre waaye xotti nañu pacte bañ siñeente woon ak yàlla wa yaqta'uuna ba noppi ñuy dagg maa amara allaahu la yàlla digle bii ci moom an yusala jokkees ko te mooy ak mbokk yàlla dafa digle ñu jokku mbokk yonent bi itam wax na ko ci nu ko yàlla sante moom it mu wax ko ñooñu nag dañuy dagg mbokk googu yàlla digle ñu jokko wa yufsidoona te ñoom dañuy yàq fil ardi suuf ulayka yi gaay ñoom alxaasiroona ñooy way perte ya wal iyaasu billah
seen émission tafsirul quran bokk ci émission yi leen seen YouTube bii di Ndiang Info war a andil durant tous les jours du mois de Ramadan à partir de 19h ñu ci ànd ak oustaz Mouhamadou Fall ci tafsir al quran asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu